بسم الإله ينمو بلا ولا انتهاء. Kourel Vision di site bi xew ci jamono man xuma maa ko wax Kourel Vision lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak islam bi jàppal Kourel Vision dugal ci biir abonné. La ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah. waaw mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di siyaar bu baax kenn ku nekk ak sa tur ak sa sant di leen jox seen wàccuwaay bu wér-wér di leen màggal bu baax a baax soo leen gisee jotaay bi muy jotaay cant di jotaay màggal goo xamante ni muy sant Cheikh Bassirou Fall Alxuraan gi ni waajal xamal ni waa Daara Lam Touba Yeumbeul ñoo ko amee at mu nekk waaw mu nekk le 31 décembre 2024 bi di ñëw xam naa nag ñu ngi fas yéene jox suñu jëriñ Saliou Ndiaye li jëm si programme bi moom dinañ ci mën a dégg ma lépp lu si mënti doon incha allah bu soobee yàlla. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar di leen balaax te di leen balaax mu mel ni rek dafa am liggéey boo xam ni moom la ñuy waajal muy fanweeri fan ak benn ci weer wi ñu nekk. tubaab bi ñaari da ko wax na 31 ci weeru décembre ñu si woote bis bu mag boo xam ne bisu cant maam Cheikh Ibrahima Fall di ko defal Serigne Bassirou Alxuraan mi nga xam ne mooy borom daayira bi bis bi itam ni ñuy doxe mooy fas nañ yéene bu ñu xëyee danañ tàmbali njàngum Alxuraan bu 9h jotee boole ko njàngum xasida mi bu ñu demee ba wàllu tisbaar danañu dallu xewlu suñu xewloo ba noppi dañuy tàmbaliwaat suñu demee ba tàkkusaan dañuy dalluwaat foofu bu ñu jullee ba pare continuer bu ñu continuer ba timis nag foofu la ñuy yemale njàngum durus mi su ko defee nag li ci des nag mooy bu ñu berndee ba xewlu nag ba noppi ñu dalal kilifa yi Serigne Abdoul Aziz moom Serigne Abou ak Serigne Ngunda moom Serigne Bassirou ak mboolem kilifa yi ñu àndal yëpp su ko defee bu ñu leen dalalee ak mboolem daayira yi ak mboolem bokk yeeg wëllëre yi ak xarit yi bu ñu leen dalalee ba noppi nag ba def waxtaan wi ba noppi nag ñu doog a wéyal njàngum alxuraan njàngum xasida mi ci wàllu yëkkati luñ ca waxtu wa may rek ak sikrullah bu ko defee bu asamaan setee ñu dallu ba takkusaan bu 17h jotee ñu tàmbaliwaat ngontu maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ni moom itam moom lañ jagleen ngontu moom itam ba 0h moom itam noonu daal la programme bi tëddee incha allahu taala. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki lislaam yi bokki dëkkandoo yi am di jàmm yi xarit yi ak soppe yi wëllëre yi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu ba gën a tedd di leen siyaare bu baax a baax. xam naa di leen fàttali rek lu ñu fàttali di leen soññil lu ñu ne ca kanam di dox mooy bis bi nga xam ni mooy bisu 31 décembre bi ñu jëm mu ci def cant boo xam ni dañ koy sante maam Cheikh Ibrahima Fall jële ko nag ci ndigali suñuy kilifa ko ci jiitu mooy sëñ Abdourahmane Cissé ak sëriñ Jibril Fall sëriñ Moustapha Dieye sëriñ Saliou Ndiaye magi taalibe yi nga xam ni noo nekk ci kanam ànd ak ñun dongo yi ci bis boobu bis bi nag bis la boo xam ni bis bu yaakaaru la ndax daayira bi sëriñ Saliou Mbacke moo ko tudd ndax dañoo boole daayira sëñ Touba bu Cheikh Rafal ndax ku liggéey sëñ Touba da nga ci boole Cheikh ba liggéey bi nga nag bi ko sëñ Saliou Mbacke nag tuddee nu sos ci liggéey maam Cheikh Rafal bi
yàlla boole no sëñ Basiru alxuraan nu def ko sunu bunt suñu digganteeg maam Cheikh Ibrahima Fall mu nangul nu ko daara ji moo ko tudd daayirab Cheikh Ibrahima Fall bii ñu wax sëñ Basiru moo ko tuddee moo ni tudde naa ko daayirab Cheikh Ibrahima Fall yàlla dogal nag nu tànnoon nag bis boobu nag di ci sant Cheikh Ibra ba bàyyi ko na Touba lu ma ñaari yoon ñëw taxawu si bis bi ba yàlla dogalee ba mag bi egsi mu xaw am ngànt muy yebal si taabu bu baax bi Serigne Ngounda Fall moom sëñ Basiru alxuraan mu di ko teewee nag mu mel ni nag amoon na taxawaay ci diggante bi taxawaay bi li ko waraloon bis bi moo dem ba dajeeg bisum ngërëm li muy bis bi nga xam ne moom la sëñ Basiru doon màggal muy fukki fan yi ak juróom-ñaar lu xam ne nag comme jege nañu xaw a taqaloo te lépp ab liggéey ma kon bi ëpp doole na jiitu bi ci des topp ci ñu dem nag ba jamono bii ñu xool ko mel ni weer yi tàqalikoo na sëñ Basiru yàlla dogal na liggéey mat nu mottali nag kóllëre googu ak jaayante boobu nag nu mottali ko ci sëñ Ngounda ñu bëgg a yeesalaat bis bi nag delluwaat ko fu mu nekkoon ànd ko nag ak sunu kilifa nun ñëpp muy sëñ Abdou Aziz Mbacke moom sëñ Abou Madiana Mbacke te nu nekk ak moom fii ci Touba Yëmbal te muy sëñ Touba ci nun lu fab sëñ Basiru mii def ko Cheikh Ibra ci nun kon bis bi ñaar ñooñu ñoo ko moom ñoo ko jiite ñoom lañ koy wooteel ku wisi ñoom ngay wisi kon nag noo ngi ci woo sunu bokk yëpp sunu xarit yëpp sunu wëlër yëpp sunu am di jàmm yëpp xam naa mel na ni seen jigéen bu baax boo xam ni moo li nekkaloon ci sunu biir muy soxna May Fall moom Cheikh Moudou Moustapha Fall yal na yàlla dooli ay leeram ba bis bi sosoo ba nim fi bàyyi ko moo nekk ci kanam gannaaw bi doomam ji moom it wutu ko di soxna Njóobu Mbay taxawaayu way juróom bu mat sëkk bu dara desul kon bis bi noonu ñoo ko jiite kon nag nun sunu limee danañu juum mbaa danañu fàtte waaye li ma wax daal mooy ku yàlla bind te nga bokk ci lislaam boole sa bopp ci lislaam te nangul lislaam bis bi noo ngi la ci woo tiijaan yi murit yi xaadir yi baay laa yi ñaseen yi canaba yi koo xam ne yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illa allah wa ashadu anna muhammad rasulullah noo ngi lay woo ci bis bi noo ngi suñ tàllal suñ loxo ñëpp bëgg ko ànd ak ñëpp daayira yi itam mënuñu ko lim waaye mboolem koo xam ne feggoon nañu rekk ci wàllu daayira xam nga ko te liñ may tudd ci daayira bi bari na waaye liñ may tudd ci daayira yi ci des bari na waaye kon daayira yëpp lañu bëgg a boole ndax bis bi kat dañ ko sukkandiku sëñ Basiru alxuraan te sëñ Basiru kat man moo ma wax nee na ñaar ñi rekk ñoo fi ne sëriñ bi ak ndongali sëriñ Tuubaa mooy sëriñ bi Cheikh Ibra Fall mooy ndongali loolu la dund ba keram mu fi bàyyi ko waaye xam na ni loolu am na bénéfice ndax mel na liñ doon séddale ci yoon yi kenn ëppaliwu ko ci ndax bis bi nga xam ne ci la sëñ Tuubaa gërëmoon Cheikh Ibra sëñ Basiru mii moo ko doon ñaareel bu bàq yeegee nga xam ne ku sëb liggéey mat fa nga jëm sëñ Basiru ko ubbi ku demati fa nga ko fekk kon mel na ni loolu la mu kennale Cheikh Ibra fay na ko ci loola kon loolu doon na suñu yaakaar kon nag noo ngi woo bokki jullit yëpp di woo bokki taalibe yëpp di bokki lislaam yëpp dëkkandoo yi bàyyiwuñu kenn ñëpp lañ ci woo ñëpp lañ ko bokkal bu kenn ni daayira bi kenn ko diwa ko moom bu kenn cant gi diwa ko moom kenn ku ne na nga xam ne yow yaa ko moom ku wuy si yow la wuy si ku woote yaa war a woote ku wootewul yaa war a woote bàyyiwuñu góor nag bàyyiwuñu jigéen bàyyiwuñu mag bàyyiwuñu ndaw kenn ku ne daal na nga xam ne bis bi sa bisa rawata nag ñi nga xam ne dañoo dëkk Yëmbal nag nga xam ne gan ñi fu ñu mën a jógee ñoo leen di dalal kon noo ngi yalwaan ni ñu ubbi seeni bunti kër ubbi seeni néeg ubbi seeni xol dalal seeni gan te teral seeni gan ñu ñaan nag li nga xam ne moo na ko tax di def ngërëmul yàlla rek lañ ci sàkku ngërëmul yàlla rek moom lañ ci sàkku ngërëmul yàlla lañ ci sàkku nag dañ ko jaare ci Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall kon loolu moom jul yëpp noo ko bokk
ñoo ngi fi woo ñëpp mbokk xarit wëndëri am di jàmm dëkkandoo bàyyiwunu kenn nee naa nag képp ko xay seq nañu taalibe gi ak mbokk gi ak lislaam ji maa ngi lay woo ci bis bi ndax nit ku ne nag bu sañoon bu amee teraanga bokk ko ñoom bokkal kon maa ngi fi woo ñëpp mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di jiital si nuyoo bi di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te ànd ak wér noonu lañu ñaanalee sëñ Moustapha Modou Mbenda moom it suñu borom gën ko fee yàggal te bu ànd ak wér ñu ñaanal bu baax mbokkum mboolem taalibe yi ñu ñaanal suñu borom defal ñu kattan wér ak i xéewal ci barke sëñ Touba waaw woote bi nag boo leen ko gisee rek ñu defee ko fii Daara Lamp Fall Touba Yëmbal fi lañ ko defee fi la bis bi nar a amee incha allahu rabbi ci pàkku Cheikh Abo Madiyana borom Touba Yëmbal te doomam ju tedd ji Cheikh Abdoul Aziz Abo Madiyana nekkal ko fi naa ni ci daara jooju rek dañ koy defee muy Yëmbal kon woote bi ñu ciy woo rek waa Daara Lamp ñu ngi ci woo ñëpp ni ko suñu jëwriñ di waxee Baye Modou Ndiaye ñu waxee ni Yëmbal ba li génn Yëmbal amul ñaari daayira amul ñetti daayira amul ñeenti daayira benn daayira rek moo fi am kon benn daayira boobu mooy woote kullu koo xam ne rek am lente na ak yow ci Yëmbal ba génn Yëmbal ak fu mu mënti doon kon ni mu ko waxee léegi rek noonu lañ koy waxee di ci woo daayira yëpp daayira boo xam ne rek yaa ngi ñuy dégg suñu kàddu ñu ngi lay woo ci liggéey boobu liggéey bi nag woote bi liñ ci gënal ni ko suñu jëwriñ Serigne Saliou Ndiaye waxee noonu rek la amee ñu ngi ci ñaan kullu daayira yar teggin yi nga xam ne mooy jiitu ci liggéey bi nga xam ni maam Cheikh Fall ku ko xam ni léppam ci yar ak teggin la ko teg kon woote bi loolu ci njëkk yar ak teggin waaw waa Daara Lamp Fall yëpp xam ni nag ñoo woote te ñëpp ñoom la ñuy wuy si te ku ñuy wuy si ku nekk rek lañu foog ci yow bu ñëwee war nañ ko fekk ci yow kon loolu ñu ngi koy maasaale ñëpp waaw woote bi yar ak teggin moo ci jiitu ni ko Baye Zal waxee ci alxuraan xasida tudd yàlla ay salaatu ala nabi lu ci waay mën ci lu baax ñu ngi la koy ñaan balaa bis bee ñëw nga gàttandoo ko bis bi su bis bi ñëwee nga wéyale ko ba keroog bis bi di mat kon loolu ñu ngi koy sàkku ci ñëpp di woo ñëpp nag ku ñuy dégg rek dañuy bañ a lim ndax day dem fu nekk te ñi am leen teel bari na te mënoo woo ñi bàyyi ñii kon ni ko Baye Modou waxee kullu rek koo xam ni yaa ngi bëgg Daara Lamp Fall ñu la ci woo. ni ñu ko waxee woon muy 31 décembre bu la première bi boo gisee ñu dolli ko ci mooy 31 décembre mooy bis bi ndax bis bi jégleel ko maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina seen ngunda di ko teewe ak ñi mu ko bokkal yëpp woo ci képp koo xam ne nag moom la bokkal Cheikh Rafal woo ci képp koo xam ne ab taalibeem la ak soppeem ak am di jàmmam ñëpp mu leen di woo kon bis bi mooy bis bi 31 décembre mooy bis bi képp koo xam ni yaa ngi si fas yéene ñëw ci 31 décembre bi moom moo ñu gën a itteel ndax ngontu li boo gisee ñu def ko ci mooy mottali rek la ndax da ngay am mbokk taalibe yoo xam ne dañuy ñëw te ku ñëw ku nekk bëgg a feeñal yéeneem ñu njotti ni nag yéene yépp du mën a matale ci guddi gi ñi nga xam ne dañoo tàmbali ba am fu ñu yam ba fu ñu waxtu wi may ci turu yàlla wi ak xiin yeeg ni mu war a demee ni bis bi war a demee yépp Sam Fall ak lépp moom moo ko ubbi buñ demee ba xam ne fañ si war a yam nag te ñi nga xam ne dañoo am yéene te jotuñoo mus mottali ga muy le première bi ñu fas yéene ci bu ñu dalloo tuuti rek ba tàkkusaan ñu jëlaat xiin yi nag santaat gën a santaat maam Cheikh Fall mottali buñ ko defee ba 0 heure fa la ñuy ñaan bu ko defee sëñ bi ñaanal ñu bu ko defee ñëpp mbokk yeweeku kon bis bi noonu la demee waaye ñu ngi sax képp kuy ñëw suñu gan gi nañu ko bokk teerul mu sëñ Gunda Fall mu sëñ Bisir Fall alxuraan sëñ Mbàkke Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall
waaw loolu daal moo ñu ci gën a ñor léegi nag mottali rek la kon bu ko defee noonu la bis bi di demee. kon bis baa ngi noonu ñu ngi si woo mbokku jullit yeeg mbokku taalibe yëpp rawatina sunu mbokku tijaan yi laayeen yi xaadir yi ak ñaseen yi ñu ngi leen si woo bu baax ak canaba yi comme ni ko jëriñ Serigne Saliou Ndiaye waxee jëriñ Baye Moune Ndiaye waxee ko noonu ak jëriñ Aliou Guèye ñu ko waxee kon bis baa ngoon incha allah bu soobee yàlla kon ñu ngi leen jox rendez-vous le 31 décembre incha allah. laa ilaaha illallaah yàgga baax laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah Basiiro Faal alxuraan magi Seex Amdi Faal kamal nga Basiiro Faal alxuraan magi Seex Amdi Faal kamal nga Basiiro Faal alxuraan Baay Seex Ngunda Faal niwa Basiiro Faal alxuraan magi Seex Amdi Faal kamal nga ridan wa rahmatan wa barakatan min Allahi badi barke Borom Tuuba Kourel Vision ni site bi xew ci jamono man xuma maa ko wax Kourel Vision lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak l'islam bi jàppal Kourel Vision dugal ci biir abonné